abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiene Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga tasi cloche bi Thiene Vision officielle seen diine ak jamono. ñi rek ñoo ñëw ndax fi jamono gi toll bëgguñu muy ëpp waaye dañuy waajal siyaar bu mag boo xam ne magal gi jàllee ñëpp ñu gën a yelloo incha allah fekk lépp jeexit dinañ ci jàmm loolu ñu ngi sant bu baax na Mbacke ndax gis nañ moom yëf yi bisimilah sëñ Amady bisimilah. salaamaaleykum moom moo yëkkati ñu ngi ziar baax Mbacke di la ñaanal sunu borom yàggal la fi lool may la li nga bëgg a liggéeyal sëñ Touba yëpp nga defe ko ni mu la soobee ni ko sëñ Abdou Lahad mi waxee rek lépp nag ci moom mii la doore ndax ginnaaw ay xalaatam yu rafet ak yëg-yëg bu mu am ci yoon wi ak pas-pas bu mu am ci jàppale la ci liggéey bi moo waral mu jàpp ne suñu dajaloo ginnaaw bu ñu doon xalaat jëm ci wàllu googu ku ne xam na ne àddina si communication dafay nekk lu am doole te kër yi tas xibaar yëpp foo ci dem sang njaboot rek a fa nekk ñu ne nañ dajale njabootuk sëñ Touba gii tas xibaar ak kër guñ mën a bokk ci biir réew mi ñu boole def menn mbooloo moo xam ne danañ di saytu communication ak di taxaw ci yoon wi ci wàllu yooyu di ko yaatal ak di ci am ay taxawaay yu am solo ginnaaw bi ñu taxawee nag li ñuy wax ne murit saa su nekk rek li muy jiital ci boppam mooy ndigal biñ ci waxtaanee ñoom mu dajale ñu jàppandalal ñu ñëw bi taxaw ñu itam ci ay xalaat bañ yegg si ci yow ngir bëgg nga ñaanal nu loonu ci wax boo la waxoon bu ngeen jógee fii it mën ngeen di delluwaat ci li ngeen newoon ba ma woowaat leen noonu lañ koy defee waaye duñ jiitu itam ndigalul soonu ci ñaanalee jàppale nu jox nu tur danañ jóg dox jëm ci loolu te dara ci wuuteeg ñàngalem sëñ Touba ak tegginu yoon wi ak warma yoon wi dara du ci wuute itam sa ndigal ak sa kàddu ginnaaw moom mii bu mu amee nag taxawaay boo xam ne am na ko ci ñii daje ci biir jataay bi yëpp kër gu nekk ci biir tasukaayu xibaar yi na ci réew mi foo ci dem am na ñu leen fi teewal am na ci ñoo xam sax ay kilifa yu jiite ay tasukaayu xibaar lañ ñu ngi ci biir liggéey bi te ku ne xam ne ne loolu liggéey la boo xam ne ni jamono ji laaj na ko ci liggéeyin wu sell wu jaar yoon moom mii ñu di ko sant ci sa kanam ndax budul woon lii démb ak tay ak suba yëpp mi ngi ñuy taxaw ci taxawaay bu am solo boobu ginnaaw loolu la ñuy boole sëñ Abibou Mbaye mi nekk RTS nga xam ku yàgg ci taxawaay yu mel noonu la ñu dajale mbokki taalibe yi fi nekk ak ñi nga xam ne ni ay kilifa lañ ndax ay sëti sëñ Touba ngi ci biir ay boromi xam-xam nga ci biir bëgg di saytu di waxtaan di ko tënk ci xam-xam di waxtaan ak bokk yi ci loo xam dana dëppaloo ak njàngalem sëriñ bi ak lépp lu jëm ci communication bu jëm ci kilifa gi ak yoon wi loolu rek lañ ci bëgg Mbàkke bëgg nga ñaanal nu ci ginnaaw boobaay noo ngi lay ñaanal itam yàlla yàggal la fi loolu te ne wér ndax sunub sag nga sagub lislaam bi nga sagub Sénégal nga sagub réew mi yëpp nga yàlla la fi yàlla gën a yàggal te nga wér Mbàkke noo ngi jégalu bu baax a baax a baax Abdou mi rek noonu nga ko waxee noonu la demee doon na sëkk ndax lu mu seet ba mu yitteel ngir liggéey la ko sëriñ bi loolu ànd naa si ak moom kon rek ànd ci am nga ci ndigal ci ñi nga ko waxee ndax loolu liggéey bu rëy la te itam dara ëpp ko solo ndax àdduna moom daa bëri ay mbir lool te itam ñu ci ne bokk ñi xalaat ñi yitte te itam kenn ku ne yaa moom sa bopp lu tax rek ñu dem ginnaaw lu demee noonu rek loolu ñu jógee bëgg a taxaw maanaam jañ lépp loo xam ne lu noonu la jëme ci yoon bi ngeen jañ loola loolu tabarkalla liggéey bu rëy la liggéey bu rëy la am nañu ci am yaakaar bu baax sant Cheikh Abdou nga ànd ak yéen ñëpp ñu te sant waa da doon leeral rek. gàddu ci leen rek waaw Cheikh Bass lañ jóge waaw lañ fa jaar incha allah ngeen àggale waxtaan baax na baax na donc yéen ñu ànd ak ma doon leeral rek ànd ngeen ànd ak Serigne Cheikh Abdou mii neen lépp loo xam ne xalaatam la wala yitteem la loo xam ne ci yoon wi la ak lu koy jëmale kanam rek moom ànd na ci yéen loolu rek dama sant na baax ci ànd ngeen ànd ak moom ñëw ci kanamam moom loolu moom da ngeen xam ne am na ci mbégte lool mi ngi leen di gën a boole ak moom lépp loo xam ne luy xalaat la rek ak luy boole ak luy defar rek moom am na ci ndigal ci Serigne Cheikh Abdou ngir mu jëm ci yéen waaw loolu la doon leeral rek waaw incha allah jërëjëf waaw sóoratu Naba
sóoratul nëba nëba yi waaw sóoratul nëba yi bismillah abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiene Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw ngir loolu am da ngay bës fii ñu bind abonné boo noppee nga teg ci cloche bi Thiene Vision officielle seen diine ak jamono